mbokk yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk si turam ak santam ñu ngi rafetlu baax seen ànd ak Ferlo FM Daara 94.0 ak 3w.jolofactu.com ñu ngi déglu ci département bu Linguère ak ci diaspora bi yëpp ñu ngi leen di nuyu mbokk yi seen émission pencum Jolof ni ñu ko baaxoo di ko ànd ak yéen gannaaw bu ñu gërëmee docteur Samba Ka ñu gën ko xamee ci berger ci suñu waxtaan wee ñu génn tey mbokk yi ñu ngi wéyandi tiit am ci mbégte bu baax dalal ci beneen doomu Jolof boo xam ne moom itam ci Jolof la fekk baax am ci taxawaay bu am solo daanaka nag xam naa ñu bëri xamuñ ko ci département bi ñu fas naa waxtaan ak moom ci wàll wi nga xam ci lay daal di yëngu moom nag El Hadji Ada Dioum lay wuyoo ingénieur mécanique la ñu fas naa waxtaan ak moom kon El Hadji ñu lay nuyu am mbégte baatal la. maa ngi lay fay Dame di la sant di la gërëm di lay remercier aussi ci opportunité bi nga ñu jox tey ñu mën a waxtaan si Jolof donc di la féliciter aussi ci sa émission bi parce que aussi comme nañ koy waxee journalisme moom dafa nekk métier bu xaw a doy waar donc comme yow yaa ngi koy def aussi di dem di wax ak jolof yi di def loo xam ne aussi ci Jolof la gën a baax donc ñu ngi lay sant di la gërëm ci loolu noonu. alors El Hadji Ada Dioum xam naa sa génération xam naa El Dioum daal boo waxee xam naa ne danañ wax El Dioum ak noonu moom la ñu invité El Dioum. c'est vrai parce que booy xool fi ma dëkk muy quartier Saara Ndiougaari El Dioum bi moom mooy surnom bi mais sama tur bi nga xam ne moom laa jàngee l'école moom moo nekk ci papier yi loolu c'est El Hadji Ada Dioum biir Saara la moo tax ñu noo El Dioum parce que Saara dafa amoon ñetti L. donc dafa amoon ne El Ndiaye am El Sall am El Dioum El Hadji Malick Ndiaye El Hadji Malick Sall ak El Hadji Ada Dioum donc man maa ci mujjee judd moom moo tax ñaan des fois sax nit ñi dañuy wax L1 L2 L3 voilà mais ñun suñuy maam sama côté yaay ñun Thiamène lañu dëkk mooy Thiamène mooy dëkk bu nga jot avant Nguet boo jógee Touba di nga jot avant Nguet donc foofu la suñuy maam sama côté yaay dëkk mais ñun Jolof la ñu juddoo voilà fa lañ yaroo fa lañ màggee Jolof daal Daara Jolof voilà donc moom mooy suñu lépp. alors ñu am mbégte mbokk yi dalal ko ndax ndaw la daanaka waxambaane la waaye am na jéego am solo yoo xam ne tey def na ko ñu bëri ci réew mi di ko jëriñoo kon yaakaar naa ñun ñi nga xam ni ñun la ko yàlla jagleel département bu Linguère ñu waxtaan ak moom ngir ñu weccoo ay xalaat ci lépp loo xam ne jëm na ci gis-gis bi mu am ci développement département bu Linguère dina ci daal di am solo gannaaw lu jëm ci wàllu tamit daara nga jàngee. voilà man daara laa defee sama cursus primaire fa laa duggee l'école ginnaaw bi ma jàngee arabe ba pare parce que man def ma maternelle donc bi ma jàngee arabe ba pare daara laa duggee l'école fa laa defee primaire fa laa amee sama entrée en sixième maa ngi ko am en 99 2000 voilà donc fa laa ko am après ma dem collège bu daara aussi fa laa dem ba am sama BFEM donc en 2003 2004 donc ma def daara aussi seconde S 2004 2005 après ma transféré dem Louga donc fa laa defee première 2005 2006 2006 ma def terminale bi ma amee après ma am bac donc bi ma amee bac aussi j'ai été orienté à l'université Gaston Berger de Saint-Louis mais fekkoon ma réussir benn concours école supérieure multinationale de télécommunication après ma dem foofu noonu ci école bi donc fa dem ma def 2 mois aussi fekk ay bourses yu ma déposé woon génn voilà donc benn bourse bi c'était au Maroc beneen bourse bi c'était pour faire génie mécanique en Inde donc après bi bourse yooyu génnee donc après ci la bàyyi école supérieure multinationale de télécommunication après ma dem Inde voilà dafay dem jàngi foofu noonu. alors mais El Dioum ci biir daara ku ne gisoon na taxawaay bi nga xam ne amoon nga ko ci lycée yi moo xam ci wàllu Fosco yi daanaka ñu bëri sax dañoo jàppoon ne El Dioum en tout cas Englishman bu mag lay doon yi. bon voilà en fait Englishman la parce que English moom maa ngi moom dañoo yàgg. donc benn bi mu nekkee sax école primaire dama ko doon foyee yàlla def aussi dama yàkkam ci am entrée en sixième pour jàng anglais voilà donc franchement ma am entrée en sixième dem collège aussi daje fa ak ay prof yu baax prof yi franchement même en dehors sax des cours dañu doon dimbali ñuy wax anglais affaire yooyu noonu bi ma nekkee collège c'est vrai que man sama rêve moo nekkoon nekk professeur d'anglais voilà loolu laa mosoon a bëgg mais bon puisque aussi j'excellais bien dans les disciplines scientifiques donc bi ñu ma orienté seconde S après aussi léegi franchement ma am beneen vision quoi donc voilà donc loolu moo ma tàqaleeg anglais bi mais anglais bi maa continuer moom parce que ba sama terminale maa ngi continuer di bokk ci club d'anglais yi même bu nekkee daara maa ngi fa bokk même bi mu demee Louga aussi maa ngi nekkoon di bokk club d'anglais donc anglais boobu tey daf ñoo dimbale ba bi ma amee bac bi ma waroon jàngi tugal langue bi ñu waroon jàngee anglais la donc amoon ay étudiants yu bëri yoo xam ne dañoo def une année de langue donc même man def mu une année de langue donc man damaa dem rek donc loolu li ma ko mayoon moom mooy anglais bi mu doon dund bi ma nekkee collège ak lycée donc dimbal nañu bu baax donc anglais aussi c'est comme les autres langues parce que outil de communication donc nag outil boo xam ne da nga ko utiliser pour jàng da nga ko utiliser pour liggéey
donc ma dara lu ma ciy regretté parce que jàngal na mu lu bëree bëri. alors mais tey El Dioum gis nañu ne daara wala ci yenn lycée boo fa nekkee nekk ci Fosco yi nekk ci yenn association yi xëy na dañ naan jàngu tey ji xëy na nga jaar ci ba jàll alors tey Fosco yi nga nekkoon kon am na loo ca jàngee ak souvenir yoo xam ne yaa ngi koy am ba daara ba lycée Malick Sy. loolu ñu ci ëpp ñu koy wax c'est parce que dañoo xamul wala ñoom dafa am leneen lu leen fa yóbbu parce que tey soo fekkee da nga bokk Fosco ça veut dire que nekk di def ay activités scolaires parce que activité scolaire pour man en fait élève bu nekk war nañ ci mën a participer parce que bu ne activité scolaire c'est pour les élèves donc pour ñi jàng la donc ñiy jàng ñoo ci war a ñoom ñoo ci war a participer maintenant ça veut dire que loolu aussi dafa am lu bëri après lu mu lay jàngal loo xam ne yow bu ëllëg boo nekkee mag ci nga koy xam ay affaire de management ay ça veut dire dafa lay jàngal yow nooy gérer parce que da ngay nekk foofu di diriger maintenant loolu jotoo dara ak jàng ça veut dire loolu da nga koy def parallèlement parce que ci biir loolu sax da nga fay jàngee ñun ñi tey su fekkoon tey par exemple anglais bi ñu doon jàngee juste ci école ba la ci classe yi anglais boobu tey du ñu permettre tey bu ñu nee ba war a jàngi tugal di utiliser langue boobu pour jàng mais des fois da ngay bind ay poèmes des fois dañ doon def ay théâtre dañu amoon troupe théâtrale làkk bi voilà parce que loolu da nga koy làkk tey boo demee ba def théâtre je me rappelle ñun bi ñu nekkee troisième xaw ma seconde ñun ñoo jëloon meilleur club de la région de Louga et boobu c'était à Daara parce que boobu y avait dafa am benn pièce théâtrale boo xam ne kii moo ko bindoon monsieur Ndiaye temps je pense que léegi censeur ou proviseur quelque chose comme ça donc moom moo ko bindoon ak aussi ku ñuy wax Mbaba Sy Babacar Sy ñu gën a wax Mbaba Sy c'est-à-dire ñoom ñoo ñu doon dimbale. inspecteur léegi voilà donc ñoom ñoo ñu doon dimbale franchement man personnellement ñooñu dañ ma dimbale ci côté boobu noonu parce que même bu ñu daan def ay pièces théâtrales sax dañ ma daan jox ay rôles yu important bi mu demee Louga aussi ma gis ay professeurs yoo xam ne franchement yu taxaw amoon na sax benn compétition bu ñu jëloon boobu si fil la woon donc c'était au lycée Max Moïse de la Fosse donc c'était une compétition nationale boo xam ne lycée Malick Sall ñoo ko jëloon donc loolu jotul dara ak jàng bi c'est autre chose mais léegi daf lay dimbale pour ëllëg la nga rek daanaka am jàng la am jàng ñu ci bëri nag dañ koy jëlee comme fo mais am na ñoo xam ne peut-être loolu moo la fa yóbbu mais ku ci nekk aussi la fa yóbbu loolu nga fay jëlee man ci club yi lu am solo pour yow man franchement tey parce que bokk naa ci gis naa njëriñ bi tey su ma amee sama rak wala sama doom aussi su ci bëggee bokk duma ko aaye ndax lu am njëriñ la voilà donc loolu jotuwut ak dara ak njàng mi loolu man musul yàq sama jàng voilà. alors El Dioum ci li nga xam ne li wax nga ko léegi kon ayoon nga ci matière littéraire yi mais mu jigi mbirum matière scientifique daal di feeñu nga teg ko suuf dem ci mbirum scientifique. en fait scientifique c'est un esprit c'est-à-dire scientifique dañ koy dund esprit la dañ koy utiliser tey pour jàng science. tey je dirais que tey booy xool même les meilleurs scientifiques bon on peut même prendre des exemples au Sénégal tey boo jëlee ku mel ne le professeur Souleymane Bachir Diagne donc c'est un scientifique c'est un philosophe donc tey da ngay jël français wala anglais wala espagnol pour jàng des matières scientifiques pour traduire pour jàng da ngay utiliser philosophie aussi pour démontrer la science te même des fois sax booy xool aussi tey suñu ay kàngam yu ci mel ni Cheikh Anta Diop tey ci science moom moo tax ñuy rek écrire l'histoire donc le scientifique c'est un esprit scientifique lépp lu englobé wu maintenant langue bi da nga koy utiliser pour jàng science donc loolu donc nekku ne damaa teg discipline littéraire yi dem ci discipline scientifique parce que scientifique moom tu dois exceller dans tous les domaines maintenant bi ma demee ba lycée franchement boobu ma am benn vision parce que sama vision moom moo nekkoon nekk ingénieur en télécommunication donc loolu moo tax j'avais fait le concours de l'ESMT que j'avais réussi donc bi ma fa demee aussi après comme amoon naa benn bourse boo xam ne c'était dans en fait électricité électronique la donc loolu laa bëggoon dem defi mais à ma grande surprise parce que comme boobu dafa lié woon ak télécommunication bi mu demee ma gis benn vidéo YouTube bu xurmi et xupta donc c'est des ingénieurs donc ñuy wax ci affaire mécanique affaire thermodynamique affaire bi neex ma trop après ma dem ci administration bu waxee ne daa bëgg bàyyi électricité électronique def mécanique donc loolu moom yóbbu mécanique. ñu nangu loo ko tamit nag. waaw bi ma demee ñu xool dossier yi xool ñu transféré ma def mécanique voilà. alors mais lu tax ku def concours ba vraiment am ko ndax kon bi ngay dem ànd nañ ci ak yow wala ñi nga xam ne ñi nga la doon jàppale àndoon nañ ci loolu. waaw parce que aussi du njàmbarte dafa yàlla mooy dimbale donc bi ñu amee bac yàlla defoon nañ jàll ñetti concours yoo xam ne ñetti écoles yi bokkul la donc mais aussi comme li ñuy wax xam nga jàng aussi nekkul la nga jàng ci l'école ba kese tey booy xool université ci àddina bi yëpp booy xool seen i li ñuy woowee seen curriculum benn la booy xool université mag curriculum benn la mais tey daal benn affaire dam c'est que man bi ñu nekkee quatrième suñu benn professeur français dafa ñëw sanctionné ci benn sujet de dissertation voilà en fait dafa ñëw parce que
comme il s'appelait monsieur Mbeng la woon voilà donc c'était le plus jeune des professeurs li ñu magee woon bëriwul donc dañ ko xawoon yëpp un jour mu sanctionné nañu ñoo rek bind ne dissertation parce que dissertation yaa ngi ko doon commencé en classe de 4e ñoo bind ci sujet mu ne le vieux qui a vécu 100 ans et l'égal jeune qui a parcouru 100 villages. Alors donc loolu aussi affaire boobu dafa ma frappé citation boobu je pense que mi ngi ci c'est dans les fontaines dama ko jàpp ba léegi ne donc moo tax aussi bi ñu demee man xam naa ne jàng bien vrai que li nga jàng ci l'école baax na mais boo jógee ci dëkk dem ci beneen dëkk boo xam ne bokku leen làkk bokku leen culture bokku leen ni ngeen doxee bokku leen ni ngeen waxee da nga fa jàng leneen lu bokkut ak lii donc loolu moo tax tey bi ñu ma yóbbee Asie donc noonu laa def aussi ba convaincre man ñi nga xam ne ñooy sama entourage boo xam ne tey maa ngi jóge ci benn dëkk dem ci benn dëkk dinaa fa jàng tey mécanique dinaa fa jàng mais dinaa fa jàng leneen loo xam ne bokk beneen façon dund boo xam ne bokkut ak dund bi ñu dund fii. ak langue anglaise bi. voilà anglais boobu parce que ñi ma demoon ñëpp booy xool ñi nga xam ne ci yenn pays africain lañ jógee ñooñu bi ñu demee ils ont fait 1 an de langue mais man yàlla wala sax même bu ñu deful 1 an de langue la dañuy reprendre seen première année. ndax langue bi mais man wax dëgg yàlla bi ma demee ma ci benn problème c'est-à-dire doo sax gis différence ki nga xam ne daf ne 1 an prépa wala koo xam ne langue officielle moom anglais la woon tey boo jógee comme Cameroun y a des parce que Cameroun dafa am partie boo xam ne donc anglais la et anglais lañ day gis ñoo xam ne amuñ différence yow ak ñoom donc man loolu aussi daf ma gën a permettre ma jox gëdd ñun suñu jàng bi ñu jàng fii biir Sénégal donc jàng yi boo ci farloo rek wax dëgg yàlla tey foo dem war nga mën a compétir. mbokk yi may fàttali yéen a ngi seen émission pencum Jolof ci Ferlo FM ak www.jolofactu.com ñu ànd ceeg El Hadji Ad Dioum ñu gën koo xamee ci El Dioum di ingénieur en génie mécanique nekk tamit ingénieur en télécommunication alors mais pourquoi pas ci li nga xam ne mooy ingénieur en génie mécanique daanaka boo déggee wàllu mécanique xanaa sax mécanicien la ñuy wax ci réewu Sénégal. oui ñi xamul bu ñuy déggee mécanique sax ñoom pour ñoom da ngaa nekk ci suuf di réparer donc loolu mécanique lañ ko mën a tuddee waaye mécanique tey booy xool lépp a ngi ci biir. mécanique ji en fait am na sax ñuy wax ni c'est la mère des ingénieries parce que booy def mécanique di nga def électricité booy def mécanique di nga def électronique booy def mécanique di nga def lépp loo xam ne tey c'est de la technologie voilà donc mécanique nekkut hôtel bi kese oto ba mécanique la usines yi mécanique la même sax les produits électroniques que l'on utilise c'est des circuits booy xool donc yooyu yëpp c'est de la mécanique donc mécanique dafa vague voilà dafa vague donc nekkul ne yow bu nekkee c'est un ingénieur mécanicien rek soit dafa war dem ci oto yi di réparer wala yaayu non mécanique dafa yaatu. xëy na mécanique moderne la. bon du question mécanique moom moderne mais technologie moom mooy lu bees lu si ñëw dollee ko ci c'est ça parce que bu njëkk am na lu bëri loo xam ne dañu ko defee ak loxo mais léegi doo ko defee ak loxo voilà donc tey moom boo ko wooyee mécanique moderne en fait on a modernisé la mécanique par les nouvelles technologies. donc c'est ça donc nouvelle technique aussi lañu utiliser en plus yu ci bëri léegi dañ ko miniaturiser donc loo xam ne tey bu njëkk benn affaire bu ngand la woon mais léegi day changer tey par exemple oto booy xool bu njëkk oto kese la woon mais léegi boo duggee ci oto da ngay gis climatisation di nga gis chauffage y a de l'électronique y a tout loo xam ne peut-être bu njëkk bi ñuy def oto lépp amu ci woon donc loo gis aussi domaine boo gis day dox. matière yu bëri moo ci nekk. wax naa la dafa englobe mécanique am na électricité am na électronique am na climatisation thermodynamique y a tout. lépp nga ci biir voilà maintenant boo xamul nag yow da ngay wax ne yow da ngaa war a jël sa bis rek di dessert rek yooyu noonu. voilà tax l'école yu bëriwul Sénégal. école yooyu lan moo tax bëriwul Sénégal mooy du problème mécanique mais en fait problème suñu système éducatif la parce que ñun suñu système éducatif au Sénégal boo xool lu ci ëpp dafa concentré ci l'enseignement général. alors que yooyu d'habitude jëkk def mooy ñi nga xam ne seen li ñuy wooye en anglais vocational education enseignement professionnel dafa dox ci dëkk yooyu noonu tey enseignement professionnel moom moo lay permettre tey boo demee ba en 3e amoo boo neex nga viré dem def enseignement professionnel dem spécialisé benn domaine boo demee ba BFEM soo amee wala amoo nga viré dem soo demee ba terminal bu neex nga continuer dem université bu neex nga dem defi ko donc loolu moom moo lay permettre nga dem parce que booy xool Sénégal ay 10 ans ci ginnaaw si yow booy wax ingénieur mécanicien da nga leen compter parce que ñun enseignement général moom moo fi gënoon a dox voilà même booy xool école technique yi sax bëri ba léegi bëriwu fi ba léegi nii tey boo xool ay Diourbel Thiès Dakar Ziguinchor donc booy xool léegi amatul sax yenn liste technique à part yooyu noonu donc te d'habitude loolu ñi koy def mooy ñi nga xamante dañuy gën a ci liste technique yi man j'étais pas sorti de l'école technique mais booy xool presque ñi koy def 95% ci liste technique la ñu jógee yooyu bëriwu fi loolu moo tax ñi koy def mënuñu bëri mais enseignement professionnel bi bu ñu ko gën a kiyee liste technique yi franchement ñi gën a bëri donc su boobaa aussi donc ñi def mécanique dinañ bëri
wuuteeg ni ko yenn réew yi di doxalee parce que lu tiit facteur de développement la donc. ah mais bien sûr facteur de développement surtout système éducatif donc tey ñi seen éducation taxaw ñu ci ëpp dëkk yu bëri tey exemple tey booy dem Allemagne ñëpp xam nañu ci côté boobu booy dem Inde ñëpp xam nañu ci côté boobu donc enseignement professionnel et technique loolu facteur de développement la tey boo bëggee développer système éducatif loolu il faut mu am non seulement dina régler le problème des universités ay promiscuité beeg yooyu yëpp da koy régler dina régler le problème de l'emploi dina régler aussi le problème de spécialisation parce que am na ñoo xamante ne dañuy am bac dem université jàng fa 5 ans boo leen génn duñu liggéey lan la ñuy liggéey parce que kenn formé wu leen c'est-à-dire même su fekkee ne yow da ngay dem sax di liggéey da il faut nga defaat benn formation pour mën a liggéey maintenant formation boobu yow su fekkee teel nga koo am wax naa am na ñoo xam ne ñu raaruñu seen xel day màcc ci benn domaine am na ñoo xam ne seen xel màccul l'école mais seen xel màcc na ci tailleur wala mécanique ñooñu tey bu nee ba seen bu dee am problème en transième am problème jàll dañuy arrêté dem def li nga xam ne seen xel ci lañu màtt am na ñoo xam ne doon nañ ba bexem mun ñoo dem seen xel màcc na ci leneen dañuy dem defi ko am na ñoo xam ne dem nañ ba terminal demuñu université ñoom defi ko c'est ça donc foofu daf lay régler le problème d'emploi daf lay koy régler parce que déjà nit ki day am métier te gis nga seen métier soo ko mënee des fois dañ nit ñi ci bëri dañuy wax Sénégal dafa am problème d'emploi mais problème de spécialisation la ñu am nit ki dina jàng ba pare te doo xam dara parce que à chaque fois yow pour nga xam dara en fait il faut mettre en pratique les connaissances appréhendées au cours de la formation pour nga xam dara c'est-à-dire que loolu mooy xam-xam nekkul ne li ngay jàng nii lii di gis nga livre yi nekkul li ngay jàng ne mooy xam-xam bi mais li ngay mettre en pratique loolu mooy xam-xam donc tey rare ñiy wóor boulot rare ñooñu ñi nga xam ne franchement mettre nañu en pratique xam-xam boobu noonu parce que entreprise yëpp ci yem surtout les privés ñooñu tey soo amee xam si boo leer na yow amal nga leen njëriñ dañu lay jël. ndax loolu moo la yóbbu El Dioum Senbus ak Serec wala. Senbus parce que bi may ñëw fii en fait comme man mécanique laa def aussi donc Senbus ñoom usine de montage yu véhicule la en même temps aussi ñu am benn service technique. donc man bi mu ñëwee donc ñoom ñu nekkoon seen première cible Senbus après ci laa dem foofu noonu bi mu demee foofu ñu jël ma donc fa laa nekk gagné fa aussi expérience ci automobile gagné naa fa expérience bu bëri waaw ci surtout parce que dañu maa yóbbu ci service technique bi donc fa laa nekk ba ab diir après gis aussi yeneen 2 offres mu jógee foofu après mu gisee yenn 2 offres yi aussi comme booy commencé liggéey à chaque fois yow da ngay bëgg di avancer surtout nag booy soo commencé liggéey parce que avancement bu gaaw ngay bëgg voilà bien vrai que expérience bi am na ci solo trop mais man je me disais comme instant yi maa ngi doon commencé am expérience automobile te offre bi ma amoon aussi foofu y a de l'automobile mais aussi y a autre chose parce que nekkuloon parce que seen bis automobile kese la woon mais fële boo demee yaa Serec bi ma demee y avait de l'automobile y avait aussi ay machines yoo xam ne ça veut dire des machines en fait les machines macro ça veut dire moom comme ay machines de sondage ak yooyu noonu donc loolu benn expérience bees la parce que mosuma liggéey ci loolu noonu donc mu ne foofu ñu ne ma responsable de la maintenance ça veut dire que je gère toute la maintenance de l'entreprise voilà donc loolu moom moo jëlee seen bus yóbbu ma Serec. alors te nga xamante gannaaw loolu sax sa mbokk Pape Goumba Lo. waaw déjà moom mi ngi foon parce que moom 2000 sama mbokk 2000 depuis mi ngi foon depuis boobu man je pense que bu fa nekk sax boobu lay soog a am quelque chose comme ça. voilà mais commencé ma foofu ça veut dire que foofu laa dem après fekkoon def mais bi ñu defee aussi ay 8 mois xaw ma 1 an aussi après ci laa jógee foofu noonu. alors mais wàllu mécanique El Dioum ci réew bu Sénégal tolluwaay bi gis nga li nga xam ne li moom mooy wàllum espace yeeg lu jëm ci wàllu visite technique yeeg contrôle ak njiitu réew mi bu barki demoo ja yàggu lool bi mu jëlee ab décret di sàkku ci yenn oto yi xëy na bu ñu ëppee 10 ans kenn duuti leen indeeti fii ci réew bu Sénégal loolu lépp parce que booy waxee wàllu ingénieur génie mécanique tamit ay xeetu oto ngay wax wala du oto yëpp ngay mën a wax ak. waaw en fait li nga wax ni dëgg la. parce que loolu moom parce que en fait mais problème bi ñu am dëgg c'est pas un problème mécanique c'est que soit des fois dina nekk problème de gestion wala problème de volonté parce que tey quoi que l'on puisse dire am na ay oto yoo xam ne ñu ngi daw Sénégal dans les normes je dis bien dans les normes waruñu mën a am visite technique c'est ça ça veut dire nekkul loo xam ne nit ñi xamuñu ko xam nañ ko parce que da ngay gis koo xam ne ça veut dire oto mu baaxul day dem bay waaj dugg visite technique takk lépp baax. ñi dugg ci bi def visite mu jàll donc loolu nit ñi xam nañ ko. kon ay mafia moo ci am. mafia avait am problème de volonté la c'est-à-dire que en fait question de volonté la am ci loo xam ne tant que rigueur amul du jàll maintenant y a un autre problème c'est-à-dire que rigueur boobu tey buñ ko appliqué est-ce que tey dinañu arranger parce que rigueur boobu tey buñ ko appliqué peut-être 30% des véhicules dinañ toog. léegi maintenant 30% des véhicules yooyu di toog est-ce que am nañ yenn véhicules tey yu leen mën a remplacer. donc c'est ça donc des fois mafia bi da nga koy gis mais da nga koy gëm parce que
mafia boobu boo ko feeñalee rek daf lay yàqal leneen lu bëri tey surtout les am na ay car rapide ay oto yu bëri ñuy assuré dans le transport urbain tey bu ñu nee visite technique waruñu jàll mais dañ leen bàyyi ñu jàll parce que bu ñu jàllul du baax voilà bu ñu jàllul nit ñi dañ fay liggéey politique exactement lañ war a mën a def di leen génne ndànk parce que nit tamit nga xëy rek xëy na ne Ndiaga Ndiaye du fi dawati ne car rapide clando du fi dawati bu boobaa bu mooy Sénégal wax ak yow ci réew moo xam ne mënul boppam. waaw c'est-à-dire que loolu commencé nañ ko parce que loolu sax moom moo waroon seen bus parce que d'habitude bu njëkk seen bus da nga naan loolu pour wàññi car rapide la woon moo tax sax booy xool gars yi dañoo formé woon en GIE ñi leen jox ay bus yoo xam ne dañ koy dawal après ñuy fay donc loolu di récupérer wàllu car rapide yi dégg nga maintenant ça veut dire que loolu il faut juste que il faut nga changer le parc automobile c'est simple par benn déjà seen bus mi ngi fi def na usine de montage ñu ngi changer mais ba léegi xam nañu car rapide yi wàññeeku nañ mais ba léegi ñu ngi fi donc am na aussi peut-être yenn usine de montage yoo xam ne tey bu ñu ko defoon ay gis nga aussi Dakar dem dikk donc aussi dimbali nañu suñu Ndiaga Ndiaye yu bëri mais problème mooy du car rapide ak Ndiaga Ndiaye kese même les particuliers tey même les clando tey gis nga ni mel donc problème bi en fait c'est tout un système donc c'est juste changer le parc automobile donc aussi ñi xalaat aussi ci beneen affaire ça veut dire que mooy le transport ferroviaire loolu aussi il faut mu am ça veut dire bu jël lépp daf ko juste transport routier donc foofu problème day am parce que ñëpp ñuy xëy di jël oto loolu du en dëkk bi je donne un exemple tey boo demee par exemple Lagos man li mu fa gën a marqué man personnellement embouteillage la da nga gis ñoo xam ne tey buñ dawalee bu subaa duñ dawal wala da nga gis ñett ñu bokk fii liggéey benn oto la ñu yóbbu pour dem wala nga gis koo xam ne day yeew 4 heures du matin dem liggéeyi bu demee gaare oto voilà donc tey loolu mooy suñu problème il faut tey ñi aussi ñi xalaat ci wàllu transport ferroviaire pas suñu loolu moo tax président Macky Sall di bëgg indi TER. waaw bon loolu ci la mais problème transport bi ñu am du Dakar Diamniadio baax na foofu yëpp baax na mais tey war nañu am yenn ak yenn ça veut dire que en fait il faut ñu am vision boobu il faut ñu am vision ci transport ferroviaire boo xam ne tey même dëkk ak dëkk la même parce que gis nga accident yi am parce que oto yu yàgg yi ñoom ñoo lay yóbbu voilà gis nga aussi temps bi ngay perdre booy voyager voilà te yëpp xam nañ ne mooy transport moom ça veut dire moom mooy relier dëkk ak dëkk. donc loolu lan moo ci part de responsabilité ingénieur en génie mécanique lan moo ci part de responsabilité am wala ban touche la ci mën a apporter. non en fait ça veut dire que ñun li ñu mën rek moom mooy ingénieurs yi ñoom li ñu mën moom mooy xelal ça veut dire xelal ñi nga xam ne en fait c'est les autorités ñi nga xam ne en fait ñoom décisions yi ñoom ñoo ko mën a jël par exemple tey bu ñuy wax ci wàllu CCTV centre de contrôle technique des véhicules loolu mën nañ ci wax suñu xalaat nii ak nii la mën a fonctionner woo tey bu ñuy wax am na bëgg nañ ay usine de montage véhicule nii ak nii lañ mën a fonctionner woo usine boo xam ne peut-être tey waxuma sax monter mais tey day defar oto wala les pièces mécaniques yi nga xam ne tey ñi ngi koy importer ñu mën koo defar kii lii ak lii conception bi lañ mën a def c'est ça maintenant ça veut dire am na ci yoo xam ne c'est les autorités loolu politique la voilà loolu volonté politique la mais ñun mën ñu def conception mën nañu aussi xelal wax leen ne nii ak lii la may demee maintenant léegi nag ñoom décision yi ñoom ñoo koy jël. alors mais politique boobu dafa des pour yow autorités yi ni ñu koy doxalee. waaw politique yi bii des na du ci wàllu domaine boobu kese des na lu bëri mais des fois dëkk yu bëri noonu la des fois booy jiitee da ngay am benn vision ça veut dire da nga naan man peut-être dans 10 ans wala dans 15 ans man li mooy sama objectif fii laa jëm maintenant. objectif ne li ma sama fii laa jëm des fois aussi du ñàkk ay affaires yoo xam ne day am mais yooyu da nga koy gëm. surtout ministère yi nga xam ne samp nañ leen ministère des transports terrestres ministère des transports aériens voilà ñoom ñëpp voilà. waaw ministères yi ñu ngi fii en fait problème ba mooy du problème ministères yi booy xool am na ci lu bëri loo xam ne sax day ñëw ñun ñii ça veut dire que les citoyens da ñëw si ñoom parce que aussi bu ñu jël lépp wax ne rek ministère bi deful liggéeyam direction yi defuñu seen liggéey parce que am na fu ñu toll foo xam ne. ministre du fa nekk directeur du fa nekk ça veut dire que ñun citoyen lambda yi tey embouteillage yu bëri yi am tey Dakar ñun ñoo koy créer ñun ñoo koy créer pourquoi parce que njëkkante am na wala dara am na c'est ça donc loolu yoon yi xatul tamit yoon yi xatul bon Dakar xat na léegi Dakar koo gis léegi ñu ngi dal oto xat na mais booy xool li ci ëpp ñun ñoo koy créer maintenant ñun ñu aussi bu ñu koy créer ñun aussi daf ñoo war a am na ñu war a teg ci yoon ça veut dire am na ñoo xam ne tey loolu mooy seen rôle am na ñoo xam ne contrôleur route yi mooy seen rôle tey man am na aujourd'hui maa nga jóge daal di ñëw Dakar bi ma ñëw ba ci corniche Thiès bi
sama pneu dafa sama ñaari pneu dafa toj. Pourquoi parce que am na ay kàmb yoo xam ne ñu ngi foon yoo xam ne en fait mënoo xaar ne dëkk bi am na direction bu mel ne AGEROUTE wala ñi nga xam ne tey ñoom ñooy contrôler route yi donc foofu dafa des mais ñun aussi am na ci lu bëri loo xam ne ñun suñu part de responsabilité la donc ñun bu ñu bàyyee lépp ne ministère bi la mën nañ ko def tey gendarmerie yi muy leen teg ci benn rond point bu nekk policiers yi muy leen teg ci benn pont bu nekk pour nit ñi di jéggi di jël passerelle yi loolu mënuñu loolu question de civisme la loolu ñun la mais ñun ñu am problème des fois. alors pencum Jolof mbokk yi ak El Hadji Ada Dioum El Dioum mais am na idée boo xam ne bi moom sa idée bu la propre boo xam ne bi xëy na jamono ji nga xam ne ji ñu ngi xiiroo ak ngaayo ci wàllu pétrole beeg bu ñëwee naka lañ ko war a mën a doxalee ndax du jur finna ni mu juree finna ci yenn ci gox yi ci àdduna bi yow nga xalaat ni mën nañoo fexe ba amal ay oto yoo xam ne dañ leen di transformer comme gasoil essence lañ gën a miin ñu jaare ci def ci ay oto yoo xam ni wàllu gaz bi dana ci mën a dox loolu idée bu bees la. bon peut-être am ñeen ñu ko am mais je sais que man xalaat naa ci ba pare bind naa ci aussi parce que boo demee Inde dafa am benn province bu ñu wooyee West Bengal la bu njëkk mais léegi ça s'appelle Bangladesh donc ñooñu dañoo am dafa nekkoon province boo xam ne dañu pauvre mais tey boo fa demee ku lu wax ne ñii fait 20 ans ci ginnaaw da nga ñëw pauvre doo gëm pourquoi parce que dañu am gaz tey si oto yi fay daw yëpp gaz la tey boo nekkee sa kër ni ñu lay indilee fii Sénégal facture courant wala facture ndox dañuy indi facture gaz parce que am nga lépp seen lépp ci gaz la donc man aussi xalaat naa ne ñun tey bu ñu yàlla demee tey ba ñu am lu mel noonu donc ñun li ñuy war en tant que ingénieur mooy xalaat ci donc expérience foofu nga ko jëlee Bangladesh. bon c'est-à-dire foofu laa jëlee idée bi parce que ñoom gaz la ñu dawee gaz la ñu doxal mais en fait projet bi man maa ko bind. donc bi mu ñëwee ba fii toog xalaat naa ne ñun tey am nañ gaz. tey war nañoo mën a tey xool de telle sorte gaz boobu lan la ñu war a mën a njëriñ bu génnee pas ñi bàyyi ba mu génn du ñu bàyyi tey peut-être en 3 ans 4 ans ci kanam ñu soog a xaar loolu instant yi lañ soog a xalaat mettre lépp en place de ce fait que bu ñu ko commencé. bu commencé mel ni lan par exemple. voilà tey man idée bi mu ci amoon mooy tey par exemple oto yi déjà ñëpp ngi kaas gasoil cher na essence cher na même su fekkee am nañ pétrole peut-être dina gën a yomb mais tey war nañoo may def de telle sorte que aussi oto bi di dawee gaz te oto yi buy daw gaz. en fait doo ko privé aussi essence wala gasoil tey par exemple boo jëlee tey benn auto Ford buy dawee essence tey mën nga koo transformer de telle sorte que muy daw gaz bu ko neexee tamit bu gaz amatul muy dawee essence ça veut dire que day daw simultanément c'est-à-dire bu ko neexee mu dawee essence bu ko neexee mu dawee gaz am na benn projet boo xam ne loolu àdduna bi yëpp ci war a xalaat moom mooy les véhicules hybrides yi tey mooy ñi nga xam ne tey même oto yoo xam ne tey buy daw courant moo koy dawal c'est-à-dire batterie bi moom mooy dalu oto bi parce que te batterie bi yow doo ko chargé batterie bi moteur bi moo koy chargé te batterie bi moom mooy dal oto bi donc oto bi tey bu fekkee par exemple ci biir Dakar lay daw mën na bañ a consommer c'est-à-dire bu génnee di daw yenn kii rek ça 60 80 jëm kaw boobu lay consommer lu mais loolu c'est un projet global loolu tey nit ñi dañ ci war a xaar pourquoi parce que énergie non renouvelable yi day jeex parce que mën doo ko renouveler. xëy na ñu déglu duñ ne El Dioum li muy wax nii c'est de l'utopie xëy na lu voilà. non en fait lu mën am na parce que am na dëkk yi mu am. ça veut dire que véhicule hybride am na oto yoo xam ne tey bu ñu ñëwoon fii tey di daw tey duñ consommer biir Dakar tant que jënuñ Dakar duñu consommer carburant. non mais ndax mën nañ ko doxal fii ci Sénégal. si parce que xamul tax parce que en fait tey je dis oto keroog dama doon dem ci circulation bi si yàgg ma gis ay Range Rover Velar c'est-à-dire ay oto yoo xam ne yow bi mu génnee en fait moom mujjee génn ça veut dire que tey Sénégal oto yi mujjee génn da nga fiy gis donc mais loolu peut-être dafa am ñu am moyen di ko jox yoonal mais juste pour dire que kon lu war a mën a nekk tey benn oto buy daw États-Unis wala muy daw Russie tey war a mën a daw Sénégal maintenant en fait li ñu war a xalaat mooy oto yi leen dawal ça veut dire que c'est des énergies non renouvelables yooyu tey dina mos a jeex xamuñu àdduna fan dina mos a jeex maintenant tey dañoo war a xaar tey naka la relève boobu nan lañ ko mën a jëlee bu ñu nee ba jeex loolu mais loolu c'est un projet loolu globe bi la loolu àdduna bi yëpp tey noonu la ñu war a xalaatee mais ñu Sénégal ñun li ñu amagum actuellement peut-être ak guñ foofu mais li ñu amagum leer na ñun tey ñun pétrole bi ñuy génn gaz bi ñu ngi ñëw donc ñun tey war nañoo toog di xalaat ci bind teg ne lii bu génnee lii ak lii lañ ci mën a def pas ñuy xalaat juste xaalis bi ñu ci am ñu gis jaay ak yoonam jaay bi neexoon trop je dis une chose Nigéria déjà dëkk bu doy waar Nigéria man visite naa presque 10 fois mais Nigéria des fois dañuy am problème carburant. Nigéria te ñëpp xam nañ Nigéria ñëpp xam nañ seen pétrole fi mu toll day am Nigéria des fois da ngay romb ci station yi nit ñi diran dañuy am problème carburant donc instant yii ñun lan la ñu war a mën a éviter actuellement
éviter yenn problème yi ñun tey loolu bu ñu ñëwee am ko yenn problème yi di am maintenant c'est vrai que dañ ci am xaalis jaay bi neex na am xaalis maintenant mais ñun c'est-à-dire ñun Sénégal lambda tey loolu nga xam te yàlla moo ñu ko may ndax tey loolu noonu nekkul ne Abdou Diouf wala Senghor wala Abdoulaye wala Macky Sall moom moo ko fi créé yàlla ressource naturelle ñoo ko may maintenant comme nag yàlla may ñu ko donc dañu war utiliser les ressources humaines ça veut dire ñu xalaat ci loolu nag lañ ko war mën jëfandikoo bay bañ a xalaat ne rek ñun en fait loolu va Sénégal dina ci am xaalis Sénégal dina ci am koom c'est bien mais aussi ñun nag lañ ci war c'est-à-dire le quotidien c'est-à-dire ñun suñu quotidien loolu nag lañ ko war a mën a utiliser c'est-à-dire instant yi ñun loolu lañu war a def. alors mais bu boobaa xëy na dana gën a bénéfique dana gën a yomb donc ne yàgg nañoo jàmbat ne pétrole li nga xam ne mooy essence bi cher na gasoil bi cher na mais bu boobaa ban différence lay am ci wàllu poosu ñi nga xam ne ñoom ñoo yor seen i oto di dawal. ah mais sûrement dina am parce que carburant bi su wàññeekoo kay loolu moom lu baax la donc loolu citoyen lambda bi dina ci gis boppam bu baax maintenant en fait problème mooy du gis ci boppam ça veut dire que ñun loolu tey lan la ñu war a indi ci lu bees. loo xam ne ñun tey naka la ñu war a mën a gis di ko gis ça veut dire que citoyen bi lambda moom di gis ne franchement te carburant bi tey am na lu mu indi lu bees ça veut dire que dëkk bi naat na dëkk bi même bul sa poche kese ça veut dire que yow sa quotidien par exemple tey au lieu nga demoon di charger gaz tey sa kër ngay toog utilise gaz xam nga te gaz bi mën nga ko charger gaz bi doon jar par exemple 3000 bu ñu amee gaz mën na jar 2000 mais au lieu ngay dem di charger gaz tey fi ngay toog sa cuisine day am gaz nga ñëw ak ci fenn ma ñu la facture ça c'est-à-dire que foofu lañ ko war a mën a gën a sentir mais pas juste que wàññeeku na c'est bien mais naka yow nga gën a war a mën a sentir c'est ça man tey franchement tey Sénégal gaz bi di génn tey en fait sa soxna toog ba 16 heures gazam jeex man xaama charge gaz alors que dëkk boo xam ne gaz bi ci suuf lay jógee non dañuy génnee da ngay dugg sa cuisine fekk fa gaz fin de mois ñu indi la facture nga fay. alors lu mën a nekk la projet la boo xam ne bi yaa ngi ci yaa ngi koy mooñ yaa ngi koy togg noppeegul xëy na laata pétrole bi génn dana yemb te bu yemba xëy na kilifa yi danañ ko jëfandikoo. waaw maa ngi koy en fait parce que en fait fii aussi dafa xaw a doy waar donc ñun suñu rôle la ñuy def donc des fois da nga koy def juste parce que sa dëkk la moo tax nga def donc ni ko projet boo xam ne da nga koy jaay wala dara yooyu noonu des fois am na un jour sax je l'ai montré à quelqu'un est-ce que tu l'as protégé mooy ko en fait bon c'est vrai que je dois le protéger parce que c'est un projet mais non en fait nekkul ne dama ci séntu dara parce que je me dis que tey en fait en tant qu'ingénieur bien vrai que en fait mécanique laa def en fait maa ngi liggéey aussi ci électronique ak yooyu noonu donc su ma gisee loo xam ne même bu dul sax gaz bi nii loo xam ne sama xel màcc na ci mën naa ciy bind ma bind ci joxe voilà. alors Samsung yooyu yëpp def nga ko ah. waaw parce que Samsung maa ngi commencé ak ñoom 2013 laa commencé ak ñoom di liggéey en Afrique pas au Sénégal en Afrique donc c'est bon Sénégal ci la bokk voilà donc foofu aussi. am nañ fa ban liaison la am ak li nga xam ni jàng nga ko nekk ingénieur génie mécanique. voilà en fait tey nag ñu bëri loolu ñu bëri dañ may laaj loolu noonu parce que tey bu ñu nee Samsung rek ñu ci bëri seen xel day dem ci téléphone voilà alors que c'est vague comme ni ma la ko waxee man j'ai commencé par l'automobile après aussi man resté ci automobile en même temps aussi je faisais d'autres machines comme les sondeurs et autres bi ma fa jógee laa am Samsung mais Samsung c'est vague c'est-à-dire que en fait man j'étais dans le domaine technique ça veut dire domaine technique bi boo ko déggee moom mooy nekkul na yow téléphone kese la donc en fait y a les terminaux mooy téléphones les cellulaires y a les réfrigérateurs y a la climatisation centrale y a les machines à laver y a tout donc en fait benn gamme de produits la boo xam ne tey ci loolu la ñuy liggéey donc man département bi mu nekkoon donc en fait j'assurais les services techniques de tous les produits Samsung qui sont sur le marché donc yi produits Samsung yi ñu jaay yëpp donc man sama département moo doon assurer service technique boobu noonu donc au Sénégal et dans quelques pays d'Afrique donc noonu la mais bu ñu jàpp ne rek en fait Samsung la dañuy defar téléphone ak yooyu noonu non c'est pas ça ñun ci service technique bi la ñu nekkoon loo xam ne franchement c'est de la technique loo xam ne téléviseur bi nga gis y a des téléviseurs y a surtout la climatisation centrale donc loolu c'est de la mécanique pure et dure voilà. tey jii ingénieur ci wàllu génie mécanique alors gis nañ fi ñeneen mécaniciens yoo xam ne ñu ngi fi mais yaakaar naa ne vous vous sentez bien ah. Bon mécanique franchement ça va maintenant en fait ça veut dire que ñun li nekk suñu rôle aussi des fois mooy comme li nga wax ça veut dire que am na ay mécaniciens yu fi nekk ça veut dire que ñooñu aussi naka lañu parce que je dis une chose gis nga des fois mécaniciens yi ngay gis mécaniciens yu aay lañu doon mais en fait des fois affaire bi daf leen di dépasser parce que tey mënoon tey ni ngi doon liggéey mécanicien bi nga xam ne tey noonu ni mu doon liggéey avant 2000 tey noonu lay bëgg di liggéey parce que oto yi bokkul
oto yi li koy composé bokkul dara bokkul donc kooku tey pour mu avancer ci liggéeyam problème yi nekk tey loolu moo tax mécanicien yu bëri tey dañuy bloqué wu da ngay gis ñoo xam ne sax dañuy dugg ci biir mécanique parce que du seen domaine dañu si ko xam ne léegi maintenant dañ koy def benn business kenn leneen la def mais day gis ne ñun fii am na benn am na peut-être carence de mécanicien am na carence de service technique donc day dem jënd benn machine boo xam ne tugal la koy jëndee ñëw recruter ay booyam former leen ñu defar voilà donc ñun loolu moo ñuy bloqué fii suñu mécanique moo tax donc régulariser wuñ ko non pas du tout parce que tey booy xool ñi nga xam ne tey ñu ngi fiy def service technique mécanique bi tax ñuy wax su fekkee côté automobile moo tax ñuy wax donc c'est les concessionnaires voilà parce que concessionnaires yi ñoom dañuy topp technologie mais tey mécanicien tey bu nekk par exemple biir daara que fa ubbi fa garage am en 90 wala 95 tey kooku boo ko bëggee jox yenn oto mu réparé ko da nga koy yokk coono en fait sama frère amoon na fi benn oto dem daara oto bi tàkkul oto bi taaluñu ko dañ ko mujj remorqué ba Dakar. Dakar gi yëpp voilà donc dañ ko mujj remorqué ba Dakar te bu ñëwee Dakar ci même jour bi lañ ko taal. donc juste pour dire que au fait dafa nekk métier boo xam ne côté automobile surtout dafa nekk métier boo xam ne su ànd ak technologie rek da ngay. surtout loolu day gën a yokk ak oto yi nga xam ne ñi ngi ñëw xëy na bu ndee ba nga yàgg moom mooy le moderne yi moom dutuñ doxati xëy na ñi nga xam ne ay mécanicien lañu. non en fait kanam la jëma kanam parce que moo tax gis nga àddina bi ni muy doxee nii je me rappelle bi ñu nekk université waxoon nañu ñu ko ça veut dire dañuy wax ne gis ngeen en fait 5 ans yi di ñëw léegi ngeen di gisoo leen ko woon ci 25 ans yi passé juste pour dire que affaire bi tey taw ba pare man en fait des fois loolu sax daf may pousser des fois bugguma yenn surtout suñu yenn autorités yi ni ñuy réagir am na des fois damay dégg ñu naan en fait dëkk yi développé yi peut-être daf leen a jël 100 ans wala 2 siècles pour ñu développer donc ñu duñu yàkkamti non man je dis non parce que dañu war a yàkkamti ñooñu temps yooyu noonu technologie amul woon donc war na am raccourci dafa war a am tey Europe su fekkee 1 siècle la jël pour développer ñun 20 ans la ñu war a jël pour ñu développer ça veut dire que en fait bu juste théorie yooyu nañ ko bàyyi léegi àddina bi day dox daam yow tey li ngay wax fii tey ku nekk fu nekk ci àddina bu ko neexee mu koy dégg à l'instant T donc àddina bi ni muy doxee tamit dañ war a jàpp ne avancement aussi noonu la waaye man demee tey France bu développé pendant 50 ans la yëpp développé ñun tey 10 ans la ñu war a jël pour ñu développer c'est ça donc question de volonté la c'est juste ça. alors mbokk yi may fàttali seen émission pencum Jolof ngeen di déglu ñu dalal El Hadji Ada Dioum ñu gën koo xamee ci El Dioum di ingénieur en génie mécanique alors mais xëy na danañ wax suñu département bi parce que li ñu cërloon ci waxtu li ci des bëreetul alors tey jii li nga xam ne jàng ko léegi nii di nekk ingénieur ci wàllu génie mécanique bu boobaa moom Jolof moom xanaa mënu faa dox xanaa. bon en fait mooy li may wax d'habitude donc nekkul ne yow en fait juste ci génie mécanique bi rek ci nga war a mën a sukkandiku juste pour faire avancer quelque chose problème bi loolu c'est que en fait expérience yi nga xam ne cumulé nga ko ngay jël boole kooku li nga xam ne tey moom moo am Jolof nga xool tey loolu boo ko boolee lan la mën a jur lan nga ci mën a def tey par exemple du ma ne par exemple tey astronomie laay jàng damay ñëw Jolof toog boo toogee si kër lan nga fay def c'est ça donc tey man. En fait yàlla dimbali leen peut-être ma am une certaine expérience peut-être internationale comme nationale donc am naa ko Jolof boo xool aussi Jolof lan la am loo xam ne expérience bi su ma ko booleeg secteur yi nga xam ne Jolof loolu la am tey lan la ñu mën a jox voilà donc pour man ci loolu lañ mën a dox mais wóor ma nekk nag ne man en fait ingénieur mécanicien la donc dama juste dem ci mécanicien yi non. alors xëy na expérience boobu moom la ñu bëgg a xam ak ñi nga xam ne ñi ngi ñu topp ci pencum Jolof ci Jolof Actu ak Ferlo FM alors tey jii am nga aperçu Jolof nga dëkk xam nga fa. tey jii ressources yi nga xam ne am na fa parce que gox bu ne am na lu ko yàlla jagleel ndax li nga xam ne yàlla jagleel na ko département bu Linguère yaakaar nga ne tey war nañ ci mën a sukkandiku am beneen xar kanamu Jolof. waaw d'abord pour dire que loolu li ma ko faral di wax aussi donc nekkul ne des fois en fait say matières premières wala yow say activités yi nga am yooyu moom mooy développé non du noonu en fait booy xool tey dëkk yi gën a développé tey je donne l'exemple de Nigeria tey fi mu le pétrole est-ce que dem nañ demuñu. donc problème bi dëkk li koy yëkkati c'est les ressources humaines tey nombre de docteurs qui circulent entre New York et Washington est supérieur au nombre de docteurs qui circulent entre Lagos et Abuja. des docteurs nigérians je dis c'est ça juste pour dire que ñun tey suñu ressources humaines buñ ko perdre tamit ak lu ñu mënti am tey Sénégal lu mu mënti am duñ dem parce que ressources humaines moom mooy doxal dëkk. bon Jolof ñun tey yàlla dimbali nañu am nañ fa ñaari secteurs yoo xam ne tey soo bëggee développement Jolof. ala kulli ali fa ngay jaar muy l'agriculture et l'élevage c'est-à-dire que loolu mënoo ko contourner ne développement Jolof nga bëgg loolu mënul nekk c'est pas possible donc loolu
la ñu war a industrialiser te damay faral di ko wax yàlla dimbali nañu man ci li ma fekkee fekk naa ñi am un ministre de l'agriculture et de l'hydraulique Habib Sy fekk naa ñi am un ministre de l'industrie Aly Ngouille Ndiaye fekk naa ñi am un ministre de l'élevage Aminata Mbengue Ndiaye te yàlla xam na ne man ba léegi gisugum benn projet bu taxaw je parle bien des projets macro c'est que waxuma ay projet ñëw dajale 10 femmes def benn lettre bu ndaw non waxuma loolu indi fa benn machine non je parle des projets macro parce que on a des ministres d'État ñoo xam ne qui ont été nekkoon nañ ci agriculture nekk nañ ci élevage nekk nañ ci industrie donc tey Jolof ak ni mel war nañoo am franchement des projets macro yoo xam ne ay projets mag yoo xam ne c'est pour industrialiser secteur yooyu noonu. alors lu tax amul par exemple yaafus ak kilif yooyu. bon mënuma wax yaafus lañ parce que ñoom seen projet xaw ma nax bind nañ ko xam ne bind mais en tout cas jëndugul te man je me dis que projet moom boo ko bindee ba def ko ci Jolof amul sens ça tant que commencé woo ko amul sens. maintenant loolu mi ngi fa donc ñun aussi dafa am lu ñu war ñun. Jolof dafa am lu ñu war loo xam ne waruñu bàyyi lépp autorité locale yi bien vrai que tey ñoom war nañ ko def parce que ñoom tey buy ñëw du ci yow di la wax voter ma dañ am na lu tax ñu koy wax dañ la jox ay projet maintenant loolu aussi ñoom même su fekkee defuñu ko ñun suñu wàllu bopp ñi nga xam te yàlla may leen xam-xam yàlla may leen am yàlla may leen kàttan ñoom waruñu xaatoo si def loolu référence bi may jël à chaque fois c'est Touba c'est une cité religieuse bien vrai que barke baa nga fa sëñ bi ñaan na fa def nañu yëpp mais tey la fa taxul lu ci ëpp pas-pasu taalibe la ñoo ko tabax donc affaire bi volonté la pas-pas la donc ñun Jolof tey pour ñoo ñëw rek tey dem investir ailleurs wala suñu xam-xam ñu ko joxee feneen ñun aussi nañ ñëw Jolof ku nekk li ci mën a indi nga indi ko mais loolu aussi day dem en parallèle aussi ak say autorités locales. alors mais wax nga mbay mi wax nga càmm ji pourtant ma nga fa wala ni muy doxee de la doyut. tey mënoo jël agriculture wala élevage ni mu doon doxee yaa des la 50 ans nga ne léegi noonu lay doxee. bokkul mooy li ma ci doon xaar exactement yow. bon pourquoi liñ ci gën a xaar c'est simple te loolu ñëpp xam nañ ko boo laajee tous les cadres de Jolof boo leen waxee dina même chose lan lay wax ça veut dire que la transformation des produits loo ko jeex na loolu la c'est ça veut dire que loolu la ci war a industrialiser tey c'est pas normal ñiy jël meew mi di ko yóbbu buñ ko defaree pare ñëwaat dañu ko jaayaat c'est pas normal tey ñiy jël yàpp bi ak der yi di ko yóbbu buñ ko defaree pare ñëwaat dañu ko jaayaat tey war nañu am ay fromagerie war nañu am ay laiterie charcuterie c'est-à-dire que tey yooyu yëpp tey war nañ ko mën a am parce que fa lay jógee. mais loolu du yem ci ay wax rek El Dioum bu boobaa ñun ñi lay déglu dañ naan El Dioum bon wax nga ko léegi yow buñ la ko wàcceewoon tey pour nga def ko tey nan nga koy defee. man personnellement maa ngi bind ci laiterie fromagerie man doon boole jëluma domaine agriculture man élevage bi laa jël donc instant yi maa ngi ciy bind su ma ci paree personnellement man je cherche des partenaires ñoo xam ne ñoom laa ciy mën a àndal ñu liggéey ci donc tey man gëm naa ne tey meew bi fay jógee soo bu fay jógee loolu mën nañ ko transformer ba mu nekk ay poto meew ay sunguf meew tey nii jëndee ay meew dolli maag ardo yooyu noonu tey ñu jënd meew boo xam ne soit kosom la ñu tuddee wala lan boo xam ne Jolof la jógee ay fromage yoo xam ne tey fa lañ ko def fa lay jógee ba pare ñu koy exporté voilà su boobaa non seulement da nga def dara ci gox bi ba pare aussi emploi surtout ça emploi voilà ñeen ñi nga xam ne aussi ñi nga xam ne peut-être c'est des techniciens ou bien des ingénieurs en élevage ou bien des techniciens ingénieurs agronomes ñooñu aussi dañuy war dimbale suñu maam yi fa nekk ak suñu baay yi fa nekk parce que tey je sais que am na ay beaucoup y a beaucoup d'ingénieurs agronomes yoo xam tey Jolof lañu fekk baax mais tey ñooñu war ñoo dimbale xel parce que des fois aussi ñoom duñu xam ñi xelal leen dafa leen ay techniques yoo xam ne tey buñ ko defaree seen agriculture dina jëm kanam en plus expliquer leen comment moderniser l'agriculture et l'élevage mais loolu aussi li ci gënoon am importance tey li ci gënoon importance moom mooy Jolof tey waroon na am au moins benn école wala benn université buy former des techniciens en élevage ou des techniciens agronomes on en a pas. en tout cas lycée technique bokk na ci càkkuteef goo xam ne gii ki ma mujjee invité docteur Sambou Ka sàkku na ko. non je dis képp ku am xam-xam képp ku am xam ci yàlla tax muy wax c'est-à-dire que loolu Jolof ingénieur agronome dafa waree am biir Jolof te loolu képp ku lay wax dëgg rek te yàlla tax dama lay wax xam-xam loolu dafa war a am. surtout maa ngi dem barki démb Jolof benn sàmmkat naan ma daanaka département bu Linguère bi yëpp li fi nekk ci ay vétérinaire mën nga koo compter. alors donc en plus ça veut dire tey ñaata aussi vétérinaire c'est que wax ñaata vétérinaire tey ñoo dëkk Jolof yoo xam tey ñu ngi servir ailleurs c'est ça donc loolu aussi na jigi même su fekkee ne ñooñu peut-être dañuy daan seen doole parce que dañuy bëgg lu ñu def seen poche maintenant autorité yi ñun aussi nañu gën a di de que ñun en fait les fils de Jolof ñi nga xam ne Jolof lañu dëkk ñun amuñ dara lu dul élevage ak agriculture ñuy dimbali ñoo xam ne tey nañ jàng loo xam ne
tey suñ ci paree au moins nañ dem ci liggéey boobu noonu. alors mais El Dioum ak commune bu Daara ci Daara Saara Ndiougaary alors tey jii commune bu Daara ni muy doxee tey ndax yaakaar nga ne am na ressources yoo xam ni mën na weesu fii wala yaakaar nga ne dox bi muy dox mi ngi ko teg ci yoon. bon li ma ci mën a wax daal moom mooy parce que bon am na yoo xam ne man maîtrise wu ma ko surtout les chiffres yoo xam ne maîtrise wu ma ko mais am na loo xam ne daal man sentir naa ko muy leen l'incompétence des autorités locales loolu man moom dama ko sentir xaw ma ndax am na xaw ma ndax amul mais sentir naa ko en fait ci ni ma ko sentir parce que damay dégg ay affaires yu bëri yoo xam ne tey par exemple su may wax ko de comme étudiants yi tey étudiants yi di toog waxuma sax même bu ñu am bourse sociale dinañu am sa bourse sociale mais tey di toog ba duñu am fu ñu dëkk. bourse municipale. même bu dul sax ba bourse sociale sax pour man war a mën a am parce que koo xam ne tey en fait orphelin la par exemple mu nekk tey Dakar di jàng au moins war na may bourse sociale mais yooyu yëpp sax bu amul man d'accord naa en fait mairie que ce soit muy mairie muy entreprise ni ñuy doxee sax dañuy budgétiser des fois ñoom mën ñuy budgétiser sax par exemple benn 10 millions pour étudiants yi ñi am beneen affaire bu leen daf jël ko loolu d'accord naa loolu day am mais sàggan gi laa d'accordul ça veut dire que tey bu ñu la dénkee nekku ne da ngaa war a nokk di joxe mais sax del encadré di orienté c'est ça tey étudiants yi tey bu ñu toogee fi am problème tey au moins tey war na may toog autorité locale même bu leen joxul ñu encadré leen wala leen yan piste la ñu war a mën jaar ba seen problème réglé wu tey bu ñu toogee foofu ñu am ay par exemple mécanicien wala ay menuisier yooyu noonu mairie bi même bu ñu amul xaalis bu ñu jënd joxe c'est-à-dire dafa leen war a woo encadré leen orienté leen ba pare aussi des fois aussi di woo ñi nga xam ne aussi seen xel màcc na ci yenn domaines yi c'est-à-dire bu ñu toog rek ne man je suis un conseiller municipal man damay dem juste dem toog noonu voilà affaire yooyu noonu loolu lépp baax na mais aussi c'est-à-dire que jéem la xam li tax yow ñu teg la fa parce que bu ñu la tegee c'est parce que da ngaa war a coordonner. mais pourquoi pas cadre tamit mënuñoo dem envers le maire waxtaan ak moom ne joxe ko seen expérience. loolu dëgg la loolu. comme ni nga def nii d'abord bokk ci émission bi. li nga wax nii moom moo am man am na un jour ba dem fa parce que sama certificat de mariage foofu laa ko wutee daara bi ma demee bi ma duggee bureau monsieur Fall Free Street nekk donc après je me suis rendu compte que man bi may def CM2 bi ma nekkee primaire di wut si papier ça veut dire de la même manière laa jaarat pour am papier tey mu leen yow ça veut dire presque 20 ans après yow gars yi ñu ngi utiliser même méthode. donc man ma dem ci conseil ci kii bi conseil bi je pense secrétaire municipal xam ma ne ko mais en fait man je peux vous aider loolu mooy lan ma ne ko man tey mën naa leen boole ñoo xam ne tey nañ def ba informatiser lépp lu nekk fii tey voilà mën nañ ko numériser voilà donc après donc on sait wax nañ joxe ay coordonnées après ma jox sama adresse mail pour ma envoyer ma mais bon il n'a pas encore de toute façon même sama bind ma rappel naa ko bind voilà donc des fois aussi ñun am na ci loo xam ne waruñ ci xaar mairie bi daal ma jox la benn exemple xam nga mën nga daara manko jumaa ju mag ji fa la nekk jumaa ji mag ji manko la nekk boo doxee boo jógee jumaa ji mag jël raana bi boo doxee 100 mètres boo doxee 100 mètres di nga gis benn jumaa bu ñu tabax ba mooy jumaa Ceng c'est-à-dire même pas 100 mètres jumaa Ceng tey jumaa ju mag ji du fees tey fajar tisbaar takkusaan timis gee jumaa ji du fees dañuy julli foofu noonu manko di julli déggoo di julli Ceng tey tabax jumaa baax na ñëpp xam nañ tabax jumaa baax na mais tey millions yooyu ñu jël def ko ci jumaa jooju mën nga na ci poste de santé tey boo dëkkee Ceng wala nga dëkk Passe Daara wala nga dëkk Saara nga toog ba 2 heures du matin di matu wala nga toog ba 2 heures du matin sa bopp di métti fan nga jëlee luy ba nga dem l'hôpital lan moo tax ñun duñu xaatee côté boobu noonu c'est-à-dire que lan moo tax ñun citoyens yi duñu tabax jumaa baax na mais yow 20 millions yi nga fay def 30 millions 50 millions yi nga fay def tabax ko poste de santé gestion bi nekk une gestion locale. ndax jumaa am na pare. jumaa am na fu ñu jullee manqué wuñ fu ñu jullee mais manqué dañ fu ñu fajoo ça veut dire que ñun en fait suñ noonu la ñu war di doxalee donc bu ñu xaar lépp aussi ci municipalité bi bien vrai que loolu man dama la koy wax ça veut dire que municipalité moom seen incompétence parce que man je le connais le maire je le connais même pas pour la vérité je l'ai entendu. Mawa Ndiaye waaw je l'ai entendu une fois au téléphone. pourquoi parce que j'ai fait un partenaire boo xam ne man maa ko yóbbu Daara c'est les kiosques Orange Money que vous voyez à Daara c'est-à-dire que man je cherche un partenaire ici. man maa ko yóbbu foofu noonu ba nga def ay kiosque Orange Money même tout ce recrutement yëpp donc j'avais appelé le maire yooyu yëpp ñuy wax ci yooyu noonu bon boobu laa ko di dégg yooyu noonu juste pour dégg xaw ma ko mais c'est-à-dire sentir nañu incapacité bi parce que aussi ñun tey li ñu doon subir depuis 90 daa nekk maire yi je pense que tey franchement ñii bu ñu waaj dugg ci 2020 loolu war nañ ko mën a bañ subir te benn affaire dafa am gis nga loolu day des. ñun am na ay autorités locales yoo xam ne ñun bi ñu dund fekkee wuñ ko mais histoire tey jàngal nañu bañ ça veut dire xam ne histoire ne ñoom lañ fa def lan la
yaa ngi dégg ci keroog sa émission bi passé muy wax ci kooku ñu tëjoon Ndar ba mu gën fa àdduna donc c'est-à-dire que loolu boo gis pour dire que boo jëfee jëf ju baax dafay des tey maire yi fa jaar yëpp seen jëf yu baax des nañ fa seen jëf yu bon des nañ fa donc yëpp dañ koy xam. alors wax nga li nga xam ne métti na la si REDUCAT ni ñu taxawee étudiants yi mais lii lépp nga wax ni faw tamit xam naa ne wàllu politique moom ñu dugal ko ci lan moo tax El Dioum booba tey buggut dugg ci wàllu politique bi dugal ci loxoom bu ko defee fekkee ne gis na loo xam ne mi ngi dox te mu xam ne bu nekkoon politique wala mu yor baatu politique gouvernement xëy na lii lépp dana ko saafara. non dugg nga ci domaine bi am solo ndax politique tey bu njëkk ñu def politique bu njëkk soit c'était des groupes d'étudiants wala ñu nekk des fonctionnaires donc juste en fait des instruits c'est-à-dire ñoo def politique pour xëcc ci masse bi nga xam ne dañ leen a fàtte ñu xëcc leen di leen waxal di leen sensibiliser di bokk ak ñoom lu ñu yor di wax aussi naka lañ mën a def ñooñu ba dëkk ba jëm kanam bu njëkk ñooñu doon def politique mais daam en fait man si je vois que su fekkee des fois da ngay def politique pour avoir une ascension sociale rek donc yow defatoo politique donc leen nga def wala juste peut-être on t'a nommé quelque chose nommé na la fenn nga da ngay def politique noonu wala yaa ngi def politique pour bëgg benn affaire du noonu en fait on peut faire la politique autrement donc politique da nga ko waay def parce que boo ko deful da nga koy subir tey ñun tey li xew daal lu jëpp c'est parce que ñun dañoo yàgg a subir loolu noonu voilà donc personnellement jaar naa ci politique tuuti rek parce que nekkoon naa mel depuis collège oui temps yi ma nekkee collège donc nekkoon naa mel donc mais gens yooyu xam nga on n'était pas mature donc booy def ay 5 Pape Alioune Sarr voilà non en fait je sais pas nekk man booy Pape Alioune Sarr parce que jusque temps yi nekkee mel Pape Alioune Sarr était le leader local moom ab si ñu ñëpp nekkoon ay des leaders locaux yoo xam ne voilà ci PDS maintenant en fait loolu je dis que man du politique parce que temps yoo xamoo woon sax temps yi lan la da ngaa def mel di organiser ay week-end blague yooyu noonu en fait parce que politique idéologie la en politique on n'épouse pas une personne on épouse une idéologie tey booy xool même daara ça veut dire que tey ñi fa njëkk def politique wala ñun bokk ñi nga xam ne ñu def politique c'était des gens de la LD ça veut dire que dafa nekk ñoo xam ne ay idéologie lañ doon doxal ça veut dire pas ay personnes mais ñun temps yooyu xamuñu woon sax li idéologie xam yooyu noonu. léegi moom waxee ñu ne les idéologies sont mortes. voilà ñun temps yooyu donc noonu temps yooyu dañu doon jàppale Pape jàppale ay bis yooyu noonu. maintenant après donc bi ma demee parce que loolu après daa ko bàyyi lycée def ma après léegi def ma parce que actuellement pourquoi je ne fais pas de la politique en fait je fais de la politique mais autrement tey Jolof bu ñu taxawee wax dañoo soxla sa xalaat wala dañoo soxla sa doole wala sa lii man nga faa dem man ngaa joxe buñ ne bëgg nañ lii maa ngi cee taxaw kaas ba lu am ko maintenant. en fait bokkuma ci parti wala genre yooyu noonu moom moo tax du ma def li ma war a def non bokk ci parti baax na parce que il faut am ñu leen toogal ça veut dire il faut am ñu jege état loolu moom mënu si ñàkk parce que état boo ko jégal tamit fàtte la. alors mais bu fekkee ne wax nga li El Dioum xëy na ñi ñu déglu ne El Dioum mi ngi def politique rek xëy na politique bi si suuf la koy def. sa feggoog sa grand frère honorable député Mame Bounama Sall. non en fait def ma politique def ma c'est-à-dire politique bi ngay woowee politique defuma ko c'est-à-dire bokkuma ci benn parti bokku noonu ci loolu des fois dinaa def benn affaire boo xam ne sax ñi ma ko defal dañu xam ne man maa ko def. voilà donc def ma politique suuf Mame Bounama Sall c'est un frère moo ma yar donc xam naa ci moom lu bëri franchement peut-être xam naa ci moom lu bëri. taxawoo ko ngir jàpp ko ci wàllu politique. tey ko doon nekk secrétaire jeunesse socialiste tey mu nekk député département Linguère. personnellement ça veut dire que mon calendrier professionnel et scolaire aujourd'hui ne me permet pas franchement muy dugg ci ma jëlee na engagement yi. parce que li gars yi di wax amaguma indépendance intellectuelle amaguma indépendance financière donc actuellement mënuma gaaw jëlee na engagement yi mais tey ça veut dire que Mame Bounama c'est un gars koo xam ne tey xam nañ ko ñëpp xam nañ ko ñu bokk ko ñu dugg lépp donc xam nañ aussi ñun en fait lan moo ñu war ci moom aussi xam nañu lan lañu xaar ci moom gis nga nekkul ne tey ki nga xam ne tey takkal nañ ko ndomb tànk sax muy Mame Bounama muy Samba Diop loolu yoon tey Jolof xaaruñ si ñoom tey ñëw jël seen salaire di ko distribuer wala ñu jël xaalis wala ñu dem lu bul xaalis ñëw di ko distribuer c'est-à-dire que loolu mënuñu ko seen salaire mënu ko donc ñun li ñuy xaar si ñoom rek moom mooy tey ñu taxawal ñu fi ñu war a taxawalee. c'est-à-dire tey Jolof ay doléances am mu àgg tey ñoom lan la ñuy mën a indil biir Jolof c'est-à-dire yan projet la ñuy mën a indil biir Jolof bu ñu leen takkalee ndomu tànk yooyu noonu. loolu kese la ñuy xaar si ñoom mais il faut ici ñun Jolof ñuy bàyyi nañ doon xaatee bu njëkk
xaar ni kii takk nañ ko doomu tànk yii kii dafa ñëw tey daf ma war a jox dara wala daf ma war a nommer benn affaire non non c'est-à-dire que nañ bàyyi loolu noonu ku nekk la ngay def sa poche wala kii yow yaa ngi koy liggéey ki ñu takkal doomu tànk dëkk ba la fa toogal bu amee yenn projet yi aussi ñëw maintenant yow aussi soo amee si yenn projet aussi xalaat Jolof aussi comme moom jege na état aussi dama si ñoom nga gis leen te am nañ ci ñoom yaakaar je le dis parce que xam naa ko Samba Diobène xaw ma ko min na kii naa ko ni parce que daje nañ ci yenn kii yu doon am daara yooyu noonu on s'est échangé de numéro yooyu noonu xamu ko baax mais d'après li may dégg ci moom ak yi ma gis muy def aussi baax na Mame Bounama moom je le maîtrise xam naa ko bu baax a baax Mame Bounama donc aussi franchement am nañ ci ñoom yaakaar am na aussi yenn politiciens yoo xam ne peut-être ñoom ñoo gën a fit mag ñoom Alioune Sarr Diop ñooñu ñëpp am nañ ci ñoom yaakaar mais man daal Jolof moom képp kuy ñëw dem wax ne ma lii laa bëgg pour Jolof lii ak lii bu tegoo ci yoon nga xam ne bu tegul ci yoon nga xam ne. le ministre Aly Ngouille Ndiaye. Aly Ngouille Ndiaye xaw ma ko voilà Aly Ngouille Ndiaye xaw ma ko mais aussi bu ñuy fàtte ne benn affaire am Aly Ngouille Ndiaye c'est nga Jolof la toogee mais aussi man daara dëkk ça veut dire tey Aly Ngouille Ndiaye balaa défendre daara li ngay défendre c'est-à-dire loolu en fait loolu c'est inné loolu ci direct lay nekk. tey balaa def bien vrai que Jolof lay représenté mais tey am na yu bëri yoo xam ne tey bu taxawee tey priorité bi Linguère la c'est ça donc ñun bu ñu amee ay autorités locales yoo xam ne aussi ils sont de daara tey bu ñu amee benn Mame Bounama Sall dañ ko war a jàppale su fekkee bu ñu amee benn Samba Ndiobène il est daara dañ ko war a jàppale bu ñu amee benn Alioune Sarr Diop boo xam ne il est daara dañ ko war a jàppale c'est-à-dire que même parce que querelle politique yi mën na am au sommet mais en fait localement franchement war a mën a ñàkk. D'accord alors ñaari minute moo ma dese El Hadji Dioum ingénieur ci wàllu génie mécanique alors tey jii ci wàllu tàggat yaram xëy na lañ koy daal di daanale alors parce que bu ñu gisee ngay jiw sa loxo ci yenn yi dañ naan moom sa waay moom xëy na dafa am lu muy romandaat dafa am lu mu bëgg ci commune beeg yooyu bon say mbokk nga koy defal mais ASC Saara ca nga yaa ngi ci ASC Daara yaa ngi ci également alors say projet ci Jolof. samay projet si Jolof parce que sama benn maam dafa ma naan wax naan des fois booy bu la yàlla mayee dara te say mbokk gisuñu ko rek loolu baaxul loolu moom amul njëriñ tey moo tax tey muy sama mbokk au sein de la famille muy ñi nga xam ne xam naa leen muy ñi nga xam ne aussi xaw ma leen sax daara ñu dëkk tey suñ ma laajee loo xam ne tey peut-être sama xel xam na ci dara wala sama kattan attan ko wala yooyu noonu donc loolu du ma ci sax réfléchir dama koy def loolu moom amul sax xel ñaar bon projet Jolof moom man personnellement mooy projet bi ma la wax noonu boobu am naa ko Jolof benn laiterie fromagerie donc yooyu moom am naa ko Jolof donc instant yi nii ci bind ci laa nekk donc ci projet laa nekk après bu projet mën na jël temps après aussi ngi wut ses partenaires yooyu noonu maintenant en dehors de ça aussi que ça soit du social ak lu mënti nekk heure bi ma demee Jolof ñi mu war a gis naa leen gis voilà il faut pour Jolof taxaw aussi bu ñu soxlaa sama xel wala sama kattan lu ñu soxla aussi incha allah dinaa ko ci def loolu moom amul benn problème. d'accord ñu bëri la nga tàggu ñi doon déglu si Jolof Actu ak Ferlo FM seen émission Pencum Jolof. waaw donc di la sant di la gërëm aussi surtout que yow métier bi ngay def donc yàlla moo am solo yàlla na la yàlla fay di ñaan aussi waxtaan aussi ñu gën ko multiplier si ñeen ñëpp te aussi ñi bàyyi wax ju bëri ci voilà xam nga lii baax na de ñëw émission wax baax na c'est comme si tey nga jël affaire bind ko dafa ci soirée mais ñun aussi li ñuy wax aussi nañ koy jëfee mu ko commencé ci man donc lépp lu ñuy wax nañ koy jëfee donc buñ ko jëfee Jolof gis ci boppam Jolof gis seen bopp. d'accord ñu koy gërëm mbokk yi di ko sant bu baax mu nekkoon El Hadji Dioum ñu gën koo xamee ci El Dioum ingénieur ci wàllu génie mécanique ñu amoon mbégte lool dalal ko seen émission mbokk yi Pencum Jolof daanaka yaakaar naa ñu bëri ñi nga xam ne ñi doon gëjoon nañ ko dégg lool tey bu ñu déggee baatam danañu xam ci li mu daal di nekk ak projet yi nga xam ni am na ko tamit jëmale ko ci Jolof tamit gunge ko ci lu ci am solo la mbokk yi mu nekkoon seen émission Pencum Jolof Dame Ndiaye mu nekkoon ci kaddu gi ñu ngi gërëm ñu doon déglu Ferlo FM Daara ak www.jolofactu.com jàmm ak jàmm ñu leen jox dox daje beneen jamono ak beneen gan jàmm ak jàmm